kendo xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nopp ma xibar len ki yalla may xam xam ci walu ngora waw ci walu ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la daw sil gaw setti jëm ji keman la ci walu ngor te yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch te gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listi xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkkeur yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaw mbokki roy du nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcel say wo mo yag ba jeufleté mo bolom aquatera way ndox lamay jox may nan rek ta maruma ha aw la jëne mo diyata eh kokku jëte ma mom dara dama né waxtu bi dara fekk mu yone ma sama suu karam koor dama ko gisugul la wax waw te suma ko woyé dal duma ko jot buma ko déggul tay suma nal fu yone wo cheikh dom kan cheikh da kuy mo nan ma ngi ci salle de jeu wala ma ngi ci paris foot man ma mun lol légi nak bu woté wul tay bu suba nal fa yoni waaye ko fa yoni yow mi ma musa a momé so la fa ñew kan musa an waaw moko cheikh omar an waaw do cheikh omar waaw né suba la fa ñew suba fot la mo do xoko mak sam papa and moko mak ma yima wa dem man yima wa dem bal na bak yar abdoulaye tim wona ma ne na fa ñew ndogu ci koogi ben jour na japp ben jour ñofo mu jox ma tifi jox ma yele jox ma lepp legi nak wo len ngal len sa bap ne dekk bi da jaxaso duma baye may and man kasse bu ko defé mu gungé la sama lay wowe duma lay wax li mo wax ah ñako yow la nga mën ci man ah xulli da nga mën ci man ba ba ma ba fi di sa film eno dem mentali man eh oui ñoo fonante rek lan lay jang da dem bi ñu dem ko xam la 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 tepe tepe no te ti ta ko la leila mu te ti del no la tepe tepe no te ti ti ko la leila mu ve ti del no la mesia mesiri gusuru mesia goni gusuru Si hago anti. Ku nek sa bal moy daw sa yaram. Waw. Nyanku. Eh, nyanku. Nyanku. Xam nga la buñ ma fonto. Yoy ngay duway ni bamuy dugg sa xol bi. Kay nga tok fi sétan Iran daw. Fi mu ma xassiat ci yow.
Lula si joylo si yag si yag mon nak mon fenam gi xawfum ko djel ñong ko gam sa yaram do daw mok ngana film bi dalay joylo han tabak ki dem la sa mam waccu ligey rangon tokolo tanan ta wara dede na ngana ay way mo lay joylo bax la ko sa na ba dem man ngor ci bay rem bi xawfum ko djelé keur yu bax yep xam na len ko ko tuddu ci rew mi meun xam na miram fi da ta fi fi da da fa ne wata fe gif ne vraiment fa ta te ke fa fi da fi dri ta go ta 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 fa da ki ta fa wa ne ko ver mo man a fa man ja ga be fa ma ga ja lu ma gen bo fa na bu wa ke bu wa ke bu wa ke garwal mom ne bo pa nan bu wa ke garwal fa wa ne ko ak am fi Ndaya, le cagne est basé sur ma cœur, le cagne. Hein? Mais le cagne est basé sur ma cœur. Le cagne est basé sur ma cœur. Ouais, le cagne, maman, le 5, le 7, le 8, ou le premier. Le cagne est basé sur ma cœur, le cagne. Non, le cagne est basé sur ma cœur. Ouais, ok. Le cagne est basé sur ma cœur. Dis, ding, comment, yo, rec de ma donne sur ma cœur. N'a pas de ma cœur, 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 n'a pas mon père. Ama ñew wax sama ben wax tok waxatuma batay way sama keur nga ñew tok wax sama keur bo fi ñew jël ma baat lo deg ya ko tek sama bop bo togal sa keur duma la tontu deng te ngeen wax ma lan ngeen fi out te ngeen juk dem dama soxla sama bop way baat jaawul nga tag diko jël di jaar ko taxal ko wala nga wax pour gi di xew bay sik ma bay sik waw kay ñëpp kay wax comme ñëpp néna ma sik comprends na waw ko amul di sik day sik baaw compliqué baaw soof may fa ci wax waw mom nak ava soof dama soof yow bu nga jël man dama sik yow dama soof wa kay ah xuma na mané ko amul waw ko amul waw bu nga am waw mënul am waw day soof waw baaw bëre wax waw bam tan xol lu mu deg borom am jawa ñoo ñu amul bëgg am na lay wax ba la la tay da nga ñew toga yedd ma man ma yeddantul ak yeen man ma waxtanul ak yeen man ma jokkolanteul ak yeen ak ay kaddu ndax duma seen morom de ngeen luma bëgg xam moy ngeen wax ma yeen ñaar ñi lo ngeen fi out ma deglu le ta ngeen ne ciow won ma ginaaw na waxal wa baram ya moy buntu keur gi yow nga amé ñal dama lay laq sa gad yow dama lay laq du ba sa morom ni de la ko jëmal ci ñank man du ba sa morom yow deng akaw ñal yow xam te salam yow ñu adé dama lay laq dama lay nokko de deng bon nga wax torop ba jaxu jaxu xam nga ma lay dox be la do ba sa kaddu ay ñaw kan gang ko ma sét ñank ci ñaar mu ñi ñaar Lo yang kaya doye? Ah! Semua yang ada yang sih, lo yang wak. Ok. Bunye, nengen doa kamu mom. Nyangku. Nyangku. Bapak. Nyangku. Fala juga. Nyangku. Menteri, menteri khanya yang dewa. Kan? Menteri. Lisi jebel ala. Ha? Man lingka takut sa jebel ala. Kyo? Lan? Amin apa salah? Amin apa salah mwelan? Kwa? Sa? Idiota. Oh. Idiota, sama ya. Ñu ngot ñu. Han? Ñom ñoo la xé. Bo paré bo paré ñom ñaar da nga leen bay ñu dem nga fekk ma ci biir. Dem. Waaw. Acca. Lawo. Putaw. Da erreur ni. Oh, fa elle là. Bon mec. Kaw kaw wala. Ami sa passaw. Puti wi. Mu da rek la ko ci bu raay. Waaw. Xaj wi. Mu jaf maam yi ala mo bal mi malik malik di xam mu na allah mu xam fex boy mu allah la sana xam moy boy xale bi nek ci biir classe ñu tekk fo o sama nay sana sana mo fex fex bobu ka de mo do nelaw gaay ñu wacc muy nelaw gaay monsieur bi au lieu mu wax de gaay bu fu desane waxul dal après gaay dem tekk fo xaj bu taw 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 fo bo ma pos go pos go pos go mais yeen man yeen bokku ñoom bokku ñoom bokku li ñu sétal allah akbar yow la
Ma qui
Je suis un peu plus de temps. Tourma defuma dal soma joxe sa xaal nima ko takke soko sa xate no la ko joxate man duma leela xaal bal wal dima ko leer bal am man mom expliquer mom ni jaay xaal sa yeb amakoy sacc yeb mom def ci comptoir bi amakoy sacc ma joxon Allah akbar yow nday yaa ngi jeul ma ngi jeul leg ama wax ama jeunal tubay ak téléphone pour ma am gel bo batay bu tawet Dakar batay awma gel wa dama aw mën nga may gel ma xam na may gel ndax deng ko ma sa xaliss ma la dengé ma may fofat ok ma xay so ma dengé sa xaliss ma may la gel yu mor ana fi sa keul ki ana ko la boy fu neex bu neex bu neex waxal ma la lay teul ok fuma la joxe ñaata ndax ma xay da ngay def outubu la ngay indi makaka la xol ndax lool ok lolou bu ci am ben problème ma ngi ñew na mo nante de mom fo ko waji nanagul da koy profito du ci jeew wëssëgam kay jëgëte ko ni ay def ñom bak yalla ba la ñoo nand gaay dañ leen ni lay ba duñuy leccu ni la ay yaga son feu mentel bi sax papa wa sok to mon wendo se faka ga de ndox ne ko ma fi dama yega fi wendo do metel me boy bi xam yam ndax mo xane yam dew la tante yi mo ki won yam après ga am ci problème lolo wala boy bi do joy meté le la ko do la xam